ñu dellu si ci Cheikh Ahmed ñu ñëw ci baatu istiwa mel na ni moo indi coow li baatu istiwa fi lugal arab mooy man macha allah mais baatu istiwa u yem lay firi borom xam-xam yi ba ci ashairatu yi niñ ko firee ba ci cheikhul muhaddisina ibnu hajar al asqalaani ak ibnu hajar al haytami ak ñoom imaamul qurtubi borom xam-xamu tafsir yëpp niñ ko firee al istiwaawu yaani al qahru la wal galabatu yàlla yem na ci kaw aras yem bi li muy firi yàlla noot na lépp loo xam ne dafa féetee aras suuf dafa gañe lépp loo xam ne dafa féetee aras suuf yaani al istiwaawu ibara anil qahri wal galabati istawa alal arshi ba woykat yi indi nañ ci benn woy ci shahid ci Jalaalayni nee na qad istawa bishrun alal iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi mu ne qad istawa yem na bishrun mën na nekk nit alal iraqi ci iraq maanaam gañe na iraq noot na ko min gayri sayfin te jaasi dawul wala damin mihraqin deret maanaam tuuruwul yaani maanaam gañe na moom bishru iraq istawa mooy yem na ci iraq gañe na iraq noot na iraq te fekke deret tuuruwul jaasi yëngatuwul kon istawa li muy firi mooy alqahru wal galabatu mais nag borom xam-xam yi comme limaamu Malik ak limaamu Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal limaam Malik laaj nañ ko lan mooy istiwaaw dafa toog ci jotaayam di jàngal am benn waay ju ñëw laaj ko benn laaj moom Malik ne ko yaa Maliku maa hiya kayfiyatu istiwa illahi ala arshi yàlla nan la nekkee ci arasham loolu la ko laaj nan la yàlla nekkee ci kaw arasham Malik ne ko al istiwaau maalumun wal kayfu majhulun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun fa'zilu anni haza rajul mu ne al istiwaaw moom yem maalumun xam nañ ko wal kayfu waaye nan la yemee yàlla nan la yemee ci kaw arash nan la yemee ci lalam mu ne majhulun dañ ko réeree xamuñu ko wal imaanu bihi waajibun gëm ko nag dafa war mu dellu ca la ma la waxoon mbirum ngëm la ak xam-xam waaye du mbirum xel mu ne wa su'aalu anhu bid'atun waaye laaj bi laaj ko bidaa la fa'zilu anni haza rajul ñu laajaat ko limaamu Shafii ñu ne ko maa hiya kayfiyatu istiwa illahi ala arshi nan la yàlla nekkee ci arasham limaam Shafii nee na amantu bila tashbihin wa saddaqtu bila tamsilin wattahamtu nafsi fi l idraaki wa amsaktu anil xawdi fihi kull al imsaan mu ne amantu man gëm naa yàlla bila tashbihin te du ma ko nuróoleeg dara ndax léeg-léeg soo ne yàlla nga ca kaw arash ba mu mel ni nit ku toog ci lalam gëm naa yàlla te nuróolu ma ko dara wa saddaqtu bila tamsilin gëm naa yàlla te duma ko joxe misaal comme nit wattahamtu nafsi fi idraaki tuumal naa sama bopp ne xam naa luy maana istiwaullahi ala arshi tuumal naa sama bopp ne xam naa nan la yàlla nekkee ci aras bi waaye nag wa amsaktu anil xawdi fii kull al imsaak téye naa sama làmmeñ ba duma ci xuus bépp téye li muy firi mooy xamoon nañ ko waaye jamonoog feeñal ko moo jotul woon ñu laaj ko abu ahmad ibn hanbal ñu ne ko maa hiya kayfiyatu istiwa illahi ala arshihi ahmad ibn hanbal nee na istawa kama axbar la kama yaxturu bil bashar yàlla istawa moo nga ca kaw arash ba kama axbara comme nam ko nettalee waaye la kama yaxturu bil bashar nekkul ni koy nit di xalaatee kon istiwaan yaliqu bi jalalihi wa bi kamalihi ñoom ñëpp borom xam-xam yëpp nii lañ ko firee soo xoolee nag tamit arash istiwa laluk yàlla gi yàllaa ngi ci kaw lalam soo ko déggee suñ ko taawilul borom xel si utiliser xelam te yàlla wala yuxitu bihi aqlun fa yudrikahu jallal muhayminu an idraki muftaqiri taahat uqulu zawil albaabi fiihi wa qad kallat wa dallat majaari al aqli wal fikari yàlla dafa màgg ba xel mënu koo tënk borom xel su déggee ne yàllaa ngi ci kaw arash rek day jàpp ne kon yàlla dafa am jëmm toog ci kaw lalam waaye dañ koy taawil Muhammad ibn al-Hasan mooy baytu boobu ma la doon firil sànq dafa am firi boo xam ne firig zahir la am firi boo xam ne firig batin la parce que mutasawifiina yi dafa am firi buñ ko firi ñoom te suñ la firilee firi googu en tant que arrahmanu toujours lay wax arrahmanu lay wax yàlla toujours suy tudd arash arrahmanu lay wax kon dafa am lu mu bëgg a jàngale foofu waaye balaa ñoo yegg foofu ñu wane ne Muhammad ibn Hasan nee ne arash lalu ko yàlla li firiwu lu dul balcon wu ajana moom la ko firi noonu la ko firee mu ne al arshu saqfu jinaanil xuldi mu'taqidi mu ne laa mustaqarrul ilahi lwahidi samadi parce que yàlla kowee na ci place mënu koo tënk moom yàlla nekkoon na avant place te place dana effacé wu ba jeex yàlla di nekk nam nekkee woon kaana wala makaana wa sa yantamisul makaanu wa huwa kama kaana nekkoon na boobu place amul te place dana effacé wu ba jeex yàlla di des nam nekkee woon
allahuma kulli maxluqin bi zaatihi loolu dama koy wax mu leer yàllaa ngi képp ku yàlla sàkk ci jëmmam allahuma kulli maxluqin bi zaatihi yàlla kowee na ci place mënu koo tënk moom yàlla nekkoon na avant place te place dana effacé wu ba jeex yàlla di nekk nam nekkee woon kaana wala makaana wa sa yantamisul makaanu wa huwa kama kaana nekkoon na boobu place amul te place dana effacé wu ba jeex yàlla di des nam nekkee woon ndax am na ñoo xam ne dañu ne yàlla nga ca kaw arsh bi ci jëmmam lan moo nekk ak ñun li nekk ak ñun mooy xam-xamam ñun allahu fawqa al arsh bi zaatihi wa huwa maana bi ilmihi lu tax ñu wax loolu ñu ne ndax alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard maa yakunu min najwa salaasa illa huwa raabihum laaye googu yàlla nee ne man xam naa li nekk ci asamaan xam li nekk ci suuf foo gis ñaar maa leen ñetteel foo gis ñett maa leen ñeenteel foo gis ñeent maa leen juróomeel wala sax lu ëpp loolu wala lu gën a tuuti loolu lu dul illa huwa maakum aynama kuntum man yàlla maa ngeeg yéen fu ngeen mën a nekk laaye boobu soo xoolee ñu ne yàllaa ngeeg ñun ci xam-xamam fan lañ ko teg ci laaye gi ñu ne ndax laaye gi dafa commencé xam-xam mujjee xam-xam alam tara anna allaha yaalamu la wax yaalamu mu jeexee tamit wallahu bi kulli shay'in alimun yàlla xam na lu nekk kon ñu ne moon maiyatullahi maana maiyatu ilmin la maiyatu zaatin waaye foofu njuumte la ndax allahuma kulli maxluqin bi zaatihi loolu dama koy wax mu leer yàllaa ngi képp ku yàlla sàkk ci jëmmam allahuma kulli maxluqin bi zaatihi nekkul ne yàllaa ngi aju sa kaw arash xam-xamam di dund ak ñun comme yow ni nga xamee nii léegi li nekk sa néeg ak ni lal bi placé ak fi table bi féetee ni nga ko xamee am na ñu ne noonu la yàlla nekkee ak ñun waaye jëmmam jaa ngi ca kaw arash waaye loolu erreur la ndax yàlla nee ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin yàlla ne bésu pencum yàlla fala nasalanna alladina ursila ilayhim danaa laaj ñama yónni woon ci ñoom yonent yi mooy xeet yi wala nasalanna almursalina danaa laaj yonent yi ndax jotaloon nañ la ma leen yónni woon fala naqussanna alayhim bi ilmin danaa leen nettali la xewoon foofu bi ilmin ci sama xam-xam xam nga soo déggee ci sama xam-xam da nga yaakaar ni kon moo ngeeg ñun ci xam-xamam waaye yàlla teg ci ne wa maa kunna ghaa'ibina boobu fàdduwuma woon maa nga foofu ak sama jëmm man yàlla. oustaz ma ñëw